corona xam naa ni ji moom corona virus bi moom xam naa ni dina bëri Sénégal. Yegteegul dégg naa mu ngi Égypte. Corona bi dina bëri Sénégal de. Hey, wana pêche. Hey, pêche, pêche. An, ay boy, ñëw leen toog, ñëwal toog ci garam palaas. Waay, ar jor he garam palaas yee pêche. Non, soo corona virus yoo nga war a wax. Corona virus bi. Wax nga dëgg temps yi moom mooy lëmbay dëgg bi. Corona virus bi dégg naa kay dugg na Égypte. Égypte. Waaw waaw. Non. Dugg na Égypte de. Sénégal moom du fi dugg moom. Non. Sénégal ñu ngi si yoon bi de. Ah. Dégg nga. Ah waaw. Kenn ki mooy jabar yi waaye ki bosam feeñe woon ci hôpital Roi Godoy bu Guedie waaye keneen ki ci def benn doomu Anga Guerre la bu jigéen mu toll ci Sénégal. Sénégal yi. Corona bi dugg na Sénégal. Corona bi dugg na Sénégal. Non non non. Ma dégg nga Corona bi dugg na Sénégal. Wallaahi. Waaye tubaab gi nga mu dab. Waaye ji du ma ko bàyyi. Ma bàyyi. Ci Sénégal am na yeneen ñaari gars yu sañ a dem pour soleil ma soleil ma soleil ma soleil ma ci sànn démb ca na dem conseil des ministres. Ça c' est grave. Santaane nañu gën a wakkat ci frontière yi. Oh oh. Tëjul palanteer yi. Tëjul palanteer yi. Macky Sall waa si tëj palanteer yoo. Macky Sall ko yàlla na am ko. Yow wax tëre nga ñu. Noonu quoi na tëj école yeeg yooyu noonu. Doo ci wax. Waaye coup waaye coupeel fii coupeel ah fii kay léegi état amatul lu ñuy wax man wax xamoon naa ni man corona virus miin corona virus yoo ndeen jiimi mais man xamoon naa ni dañ dugg fii léegi kay solution oh oh Macky Sall moom tëjul palanteer yi tëjul pa benn palanteer au Mali au tëj au Guinée au woyee woo tëjul benn. Déglu ma pour l' instant yow la ngay digal Macky Sall mu def. Macky Sall kay léegi li ñuy def leen la ñu am corona virus ñu rey leen corona virus. Non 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 non. waaye dañ leen di rey. loolu du solution. ba barki rasulilah mooy solution. non non. hé biñ lay mooy solution. kaa nga taabu sa papa. ba ma war a xoolee ba sa papa. ah ñu xool nañ ko fajee rek.